yéen a ko doon laaj yegsi na ani ñu doon waxtaan ak seen soxna ba fajar ndax ñàkk mën dara mbokk yi Bazooka yegsi na Bazooka képp kuy góor war nga koo ngànnaayoo mbokk yi Bazooka mi yéex na fee ñëw de waaye nag Bazooka yemul ci loolu yow mi nga xamante ni dangaa am problème ci sa néegu sëy jëlal Bazooka nee naa la Bazooka mooy neexal sëy Bazooka ak Bazooka rek waxtaan ak sax soxna ba fajar ndax ñàkk mën dara jeex na fi. salaamaaleykum mbokki internetu Setsima TV ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax waa ahlu làmb di leen ziaraat di leen wax ne na ngeen ko bëggee rek lañ koy defee ak yéen tey ñu ñëw ak yéen ci ahlu làmb comme niñ koy faral di waxee ak yéen ñëw ci combat bi nga xamante ne bii mooy def buzz actuellement muy diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ne bii moom moo di Reug Reug ginnaaw ba ñu ko fekkee moom mi nga xamante ni moom moo di Sa Thiès fële sa golf daal di ànd ak moom entraînement mu wàcc fële sa dunya di entraîner moom mi nga xamante ni moom moo di Sa Thiès jógee ci dunya daal di dem fële nga xamante ne bi moom moo di ca salle de musculation ba def li nga xamante ne bi moom moo di ay entraînement am moom Sa Thiès mi préparé combat am ak ki nga xamante ne bi moom moo di Reug Reug golf la déparé dem entraînement comme niñ koy faral di waxee dañ leen koy toppal ku si nekk sa carrière bu ñu jógee si Sa Thiès dina ñëw ak yéen ci ki nga xamante ne bi moom moo di Reug Reug mbokk internet di Sa Thiès fekk nañ ko fi nga xamante ne bi moom moo di si plage muy entraîné di préparé li nga xamante ne bi moom moo di combat waaye nag ba mu jógee fee nga xamante ni moom moo di ci place dem na fi nga xamante ni moom moo di ca salle de musculation ba daal di yëngal li nga xamante ni bi moom moo di yaramam ginnaaw loolu nag moom mi nga xamante ni moom moo di Sa Thiès wax nañ leen ko nee nañ combat bi dañ cee xaw a gis ne Sa Thiès dafa xaw a yokku li nga xamante ni bi moom moo di poids ba ñu ñëw ak balaa ñuy ñëw ak yéen ci ki nga xamante ni bi moom moo di Reug Reug ak ay entraînement ak séance d'entraînement mi nga xamante ne bi mi ngi koy faral di def actuellement remarqué nañ ne Sa Thiès moom fi mu toll nii ci entraînement ma ngay entraîné li nga xamante ne bi moom moo di souplesse ndax bañ ko fekkee fële ca plage ma ngay tëpp ci li nga xamante ni moom moo di ay pneu waaye tamit nag gis nañ ne ca entraînement ba yoon na li nga xamante ne bi moom moo di ay poids di ko yëkkati mu mel ni combat bi nga xamante ne bi moom moo di ak ki nga xam ne moom moo di Reug Reug da koy préparé ni mu gën a yombee ci moom comme niñ koy faral di waxee ndax Reug Reug nekk na mbër boo xamante ni bi comme niñ koy faral di waxee du mbër boo xamante ni bi dañ koy caaxaani waaye Sa Thiès moom ci biir waxam nee na ki nga xamante ne bi moom moo di Reug Reug combat bi respecté na ko bu baax a baax ndax Reug Reug mbër la boo xamante ni bi kenn du ko daanee noonu mu mel ni Sa Thiès comme ni mu ko faral di waxee respecté na li nga xamante ne bi moom moo di combat bi waaye nag mbekk internet yi comme niñ leen ko waxee rek dañuy ñëw ci li nga xamante ne bi moom moo di carrière ki nga xamante ne moom moo di rakku Balla Gaye numéro 2 muy ki nga xamante ne moom moo di Sa Thiès mbokki internet yi nee nañ leen mbër la boo xamante ni bii am na ful ci li muy def am na fayda ci li muy def waaye tamit mbër la boo xamante ni bii mbokki internet yi mën naa ne du bokkul ci ñi nga xamante ni bii dañuy yàq làmb Sa Thiès bokk na ci ñi nga xamante ni bii ñi ngi fair play làmb ci làmb fii ci Sénégal aca mbokk yi ci biir loolu comme ni ma leen ko waxee léegi nee nañ leen dañuy daal di ñëw ci li nga xamante ni bii moom moo di carrière ki nga xamante ni bii moom moo di rakku Balla Gaye numéro 2 muy Sa Thiès nag buñ ko waxee mbër la boo xamante ni bii tey mu ngi dëkk fële ca Golf Sud mbagam di bëre waaye tamit nag papaam doon bëre moom mi nga xamante ni moom moo di Sa Thiès tey moom lañ leen indil li nga xamante ni bii tey moom moo di kii wam palmarèsam mbokki internet yi di jégalu bu baax a baax palmarèsam lañ leen indil tey mbokki internet yi comme ni lañ ko waxee rek ni ngeen ko bëggee rek lañ koy defee ak yéen mbokk yi mi ngi noonu Sa Thiès lañ leen indil tey ci li nga xamante ni moom moo di palmarès acca bu ñuy ñëw ci carrière Sa Thiès dañ naan Sa Thiès bëri na ak ki nga xamante ni bii moom moo di Boy Diouf daal di koy daan bëri ki nga xamante ni moom moo di Bombardier Junior daal di koy daan bëri ki nga xamante ni moom moo di Wulli am fa victoire Sa Thiès bëri naa ki nga xamante ni moom moo di Boy Ngaye daal di koy daan Sa Thiès ba tey bëri naa ki nga xamante ni moom moo di Nékorel daan ko bëri naa ak Zarko daan ko waaye tamit nag bëri naa ak Boy Sey daal di koy daan moom mi nga xamante ni moom moo di rakk Balla Gaye numéro 2 bëri na ak ki nga xamante ni moom moo di Tonnerre daan ko waaye itam Sa Thiès ba tey bëri na ak ki nga xamante ni moom moo di Moussa Dioum daal di koy daan waaye nag moom Sa Thiès defetam bu njëkk ki ko njëkk daan mooy ki nga xamante ni moom moo di Malick Niang waaye itam ci biir loolu moom mi nga xamante ni moom moo di Jordan Sa Thiès daan na ko Sa Thiès daan na ki nga xamante ni moom moo di Lac Rose Sa Thiès daan na ki nga xamante ni moom moo di Siteu daan na Nes waaye tamit nag ki nga xamante ni moom moo di Boy Niang numéro 2 moom moo ko daan waaye Sa Thiès daan na ki nga xamante ni moom moo di Moussa Ndoye moom moomee nga xamante ni moom moo war a bëree ki nga xamante ni moom moo di
moom moo di rëg-rëg acca bu ñu jógee ci Sa Thiès dañuy ñëw ci carrière ki nga xamante ne bii moom moo di rëg-rëg ba tey wax naa leen ko mbokki internet yi nee naa leen rëg-rëg nekk na mbër boo xamante ni bii moom itam ku ko xamee ko fi nga xamante ne bii moom moo di Thiaroye-sur-Mer di doomu Thiaroye waaye nag ci biir loolu moom mi nga xamante ne moom moo di rëg-rëg ànd ak écurie ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa écurie Thiaroye moom mi nga xam moom moo di rëg-rëg ràññee nañ ko muy entraîné fële nga xamante ne bii moom moo di ca kaawu Thiaroye-sur-Mer foofu lay entraîné fekk nañ ko fa ci dun bi moom itam muy daj lu metti moom mi nga xam moom moo di rëg-rëg aca ba tey ànd ak ay ñoñaañam ku si mel ni ñoom qualifié numéro 2 ak waa Thiaroye ba tey ci loolu rëg-rëg nekk na mbër boo xamante ni bii moom itam du caaxaane li nga xamante ni moom moo di combat daan na fi ku nekk comme niñ koy faral di waxee mbokki internet yi nañ leen tey ñoom ñaar lañ leen indil ci li nga xamante ne bii moom moo di làmb ci axlu làmb ba tey rëg-rëg nekk na mbër boo xamante ne bii mbokki internet yi wax naa leen ko naa am na doole xale la te mën na bëri waaye muy daje ki nga xamante ni tey moom moo di Sa Thiès mu nekk combat boo xamante ni combat da la ne lay doon rëg-rëg comme niñ ko waxee biñ ko fekkee moom itam fi la nga xamante ni moom moo di ca camp Thiaroye muy entraîné def na li nga xamante ne bii moom mooy wane ne mi ngi préparé combat bi bu baax a baax mbokk yi ba tey mi ngi noonu acca dañuy ñëw ci ki nga xamante ni moom moo di li nga xam moom moo di carrière rëg-rëg wax naa leen ko mbokki internet yi nekk ci écurie Thiaroye-sur-Mer ba tey rëg-rëg moom bëri naa ki nga xam ne moom moo di Alioune Seye Junior bëri naa ki nga xamante ni bii moom moo di Boy Niang 2 daal di koy daan Boy Niang 2 daal di koy daan rëg-rëg bëri naa ki nga xamante ni bii moom mooy Boy Diouf daal di koy daan bëri naa ki nga xamante ni moom moo di Clayton waaye combat boobu gis nañ ne amul victoire sans verdict la bëri naa ki nga xamante ni moom moo di Awoma daal di koy daan moom rëg-rëg ba tey bëri naa ki nga xamante ni moom moo di Sangumba moom nag dafa am ndam ci kaw Sangumba moom mi nga xam moom moo di rëg-rëg bëri na ak ki nga xamante ni bii moom moo di Pape Yékini combat boobu remarqué nañ ne sans verdict la moom mi nga xam ne moom moo di rëg-rëg bëri naa ki nga xamante ni moom moo di Bazoka daal di koy daan bëri naa ki nga xamante ni mooy Fall Yaraax daan ko mbokki internet yi ba léegi ki nga xamante ni moom moo di Balla Gaye Junior daal di am ndam ci kawam moom mi nga xamante ni bii moom moo di rëg-rëg di doomu Thiaroye yi bëri naa ak Brise de Mer daal di am ndam ci kawam waaye bëri naa ki nga xam moom moo di Bébé Saloum daal di koy daan bëri naa ak Jordan daal di koy daan bëri naa ak Elton daan ko bëri naa ki nga xamante ni bii moom moo di Giri 2 daal di koy daan waaye tamit nag bëri naa guy gi daal di koy daan ci biir loolu rek mbokki internet yi ku nekk dañ la indi li nga xamante ni bii moom moo di sa quelques éléments wu combat rek mbokki internet yi xanaa rek di leen jox dig daje jour combat bi di leen indil li nga xamante ni moom la ñaari mbëri di entraîner pour préparer seen combat jërë ngeen jëf mbokki internet yi di leen jaajëfal bu baax a baax. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.